What up guys, what up la famille comme d'hab yaa ngi sa canal Family 221 TV ak sa bro comme d'hab le Sénégal boy su Mr Thiam gars yi tey ñu ñëw wax ci benn sujet bi nga xamante ni fan yii yëpp moo nekk au devant de la scène muy le groupe des médias muy Sen TV bi nga xamante ne ci groupe des médias la bokk gis ngeen na coow li yëpp ñu ngi naan tëj Sen TV ñu ngi naan duñ ko tëj bon coow li bëri na mais bon lu tax ñu ciy wax c'est parce que c'est une entreprise sénégalaise boo xamante ni ab sénégalais moo ko moom bien que ñun ak Bougane Gueye Dany politiquement parlant bokkuñu ay point de vue bokkuñu tamit li nga xamante ni mooy orientation politique mais dafa normal rek après tout on est des humains après tout on est des sénégalais lii mooy li ñuy faral di wax ni que Sénégal benn bopp la kenn mënu ko xar ñaar même su fekkente ni da nga tooñ sénégalais wala même su fekkante ne yenn sénégalais ils sont pas d'accord ak yow wala da nga am loo xamante ni yaakaaroon nañ ko ci yow defoo ko sax bu coow amee dañ lay soutenir kon lii dafay wane ni rek ñun ñi nga xamante ni peut-être wala ñenn ñi nga xamante ni d'accord wuñu ak nguur bu ñu jug di xeex pour li nga xamante ni mooy injustice wala li nga xamante ni neexuñu par rapport ak gestion bi nga xamante ni état bi nekk en place mu ngi koy gestionner le pays ñëpp pour man ñëpp war a ñëw booloo rek ñu def benn bloc àndandoo xeex loolu noonu mais ñun n'empêche te ñu indi suñu soutien par rapport ak ki nga xamante ni mooy le groupe des médias bi nga xamante ni Bougane Gueye Dany moo ko moom. Bref, c'est une entreprise sénégalaise créée par un sénégalais mu jël ci nag ay doomu sénégalais ñu ciy liggéey moom ay pères de famille yoo xamante ni fa la ñu liggéey di daan seen doole moom ay mères de famille yoo xamante ni fa la ñu liggéey di daan seen doole tey bu ñu tëjee Sen TV wala ñu tëj beneen entreprise boo xamante ni ci biir groupe Sen TV la bokk ñaata chômage la ñuy créé ñaata nit la ñuy mettre en chômage technique après ñooñu dañuy ñëw ñàkk seen salaire ñooñu ñaata nit ñoo nekk seen ginnaaw di yaakaar ci salaire boobu noonu nga xamante ni peut-être seen baay jëdi liggéey Sen TV fa lay suturloo wala seen yaay ji di liggéey Sen TV fa lay suturloo wala seen mag bii di liggéey wala seen rakk wala seen tante bii di liggéey Sen TV fa lay suturloo as tuut muy am mu indi ko ci kër gi pour njaboot gi mën a nekk si sutura même su fekkante ne sax on va pas cautionner le mal nit bu fóotee moom dañ koy teg ci yoon mais dafay am yenn sanction yoo xamante ni pour man dañ ko war a alléger quoi même su fekkante ni Bougane Gueye Dany ak entreprise am groupe am bii di des médias wala Sen TV fayuñu impôt wala fay nañ impôt mais dafa am leneen loo xamante ni des na te fayuñu ko wala dafa am loo xamante ni war nañ ko tegaat seen kaw pour ñu fay ko pour man warul dem ba mën a yegg ci à ce que ñu bloqué compte banque bii di boobule groupe de presse pour man waroon nañu mën a woo le président directeur général muy Bougane Gueye Dany aspect politique ñu jël ko teg na la parce que dossier bi koo ci interpellé rek lu mu leen njëkk a wax mooy bon affaire politique la peut-être Bougane àndut ak ñoom moo tax ñu acharné wu ci kawam ñenn ñi nee nañ bon benn mise en scène la rek boo xamante ni dañ koy def pour nëbbandi ko Bougane après dafa bëgg a rejoindre camp présidentiel mais loolu yëpp après le quoi li am solo mooy même su fekkante ne Bougane il a tort entreprise bi dafa am ay milliers de personnes yoo xamante ni ñoo siy liggéey c'est des Sénégalais des milliers wala des centaines de personnes yoo xamante ni ñu ngi ciy liggéey et c'est des Sénégalais nañu jëm a xool nu ñu sauver boobu entreprise moo gën ñu jëm a xool nu ñu ko tëjee pour uniquement sanctionner ki nga xamante ni mooy Bougane Gueye Dany wala pour jëm ko mettre en règle je pense bien que les entreprises yi nga xamante ni c'est des entreprises étrangères yu nekk Sénégal ni ñu leen di protéger noonu la ñu war a protéger entreprises yi nga xamante ni c'est des entreprises yoo xamante ne ay doomu sénégalais ñoo ko créé ci réew mi di jël ay doomu sénégalais ñu ciy liggéey en tout cas gars yi ñun. bien que ñun ak Bougane Gueye Dany bokkuñu orientation politique bien que ñun ak Bougane Gueye Dany bokkuñu ay vision politiquement parlant mais n'empêche ñu ngi indi suñu soutien par rapport ñu ngi koy indil suñu soutien di alerte état di alerte Macky Sall di alerte ministre wala ñi nga xamante ni ñoom ñoo téye dossier bi en charge pour ñu jëm a xool comment faire ñu teg dossier bi sur la table jëm a négocier ak Bougane Gueye Dany parce que Sénégal métti na méttiwaay boo xamante ni tey ñiy liggéey sax li ñuy am ci salaire doyu leen asumalaat ngay jël des centaines de personnes nga bëgg leen mettre en chômage technique wala chômage bu mu mënti doon tey kuy fayeeku sax
boo ko laajee dañ naan dëkk bi dafa métti et pourtant mi ngi liggéey te ñaata jeunes ñoo nekk ci dëkk bi nekk ñu di liggéey ñaata chômeurs ñoo nekk au Sénégal au moment où l'on parle d'un pays boo xamante ni jeunesse bi presque la quasi totalité de la jeunesse ay ndaw lañ dëkk boobu noonu tey nga bëgg ñëw un beau jour bëgg tëj benn entreprise boo xamante ni li muy apporter côté social li muy apporter côté social socialement parlant à travers nit ñi muy jël pour ñu liggéey ci entreprise bi dafa am solo lool tey nga bëgg a jël boobu entreprise mettre ko en difficulté vraiment c'est vraiment regrettable gars yi c'est vraiment désolant c'est vraiment regrettable. ñu ngi ñaan Macky Sall mu revenir à la raison ñu ngi naan ay ministres wala ñu ngi naan ay corps de contrôle am ñu revenir à la raison ñu xam ni Bougane Gueye Dany c'est un Sénégalais comme tous les Sénégalais c'est un chef d'entreprise comme tous les chefs d'entreprise. Entreprise nag mënul ñàkk tamit bañ a am ay difficulté mais ak lu mu mënti doon liñ leen di wax rek mooy nañu jël mbir mi teg sur la table xool nu ñu négocier même su fekkante ne day fay sax ñu xool ni ñu ko yombalee fayin boobu noonu entreprise bi bañ a tëj ñi nga xamante ni ñoom ñooy liggéey ci boobu groupe de presse ñu bañ a perdre seen i emploi parce que c'est des mères de famille c'est des pères de famille moo tax gars yi loolu moo nekkoon vidéo bu ndaw bi nga xamante ne bëggoon nañu ko def tey pour apporter suñu soutien par rapport ak Bougane Gueye Dany par rapport ak l'ensemble des travailleurs yi nga xamante ni ñoo nekk ci boobu groupe de presse di des médias respecte la famille comme d'hab. yàlla nañu yàlla may Sénégal ba li may faral di wax li mooy kaw bi ku mën a ñëw na gars yi ñëwoon na comme ni mu koy faral di waxee ndax lu mu dee fii moo tane Sénégal métti na trop parce que derrière ces belles images se cache benn galère boo xamante ni sa waay boo doonu góor yàlla dëgg li gars yi di astuut bi fi gars yi di am boobu mootul doo ko yóbbaale quoi respecte la famille yàlla def jàmm.